subhanallah, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. léegi laa jógee julli ji tisbaar ñu jaale ñu fa suñu benn mbokk koo xam ne ndeysaan foofu la daan jullee. benn mbokk bu tudd Moustapha dama yegg si ñu julli ba pare ñu ne Moustapha de gaañu na. ñu ne ban Moustapha? ñu ne mooy mbokk bi fi daan jullee, waa ji fi daan jullee expliqué ndekete ñëpp xam nañ ko. ma ne Moustapha men ñu ne ma waaw. allahu akbar. waaye alhamdulilah témoignage yu rafet lañ am ci moom. jumaa ji ñëpp seede nañ ñu def fa daan julli. allahu akbar. muy benn. ñaareel bi seede nañ fa ni ba mu fa ñëwee ndeysaan subhanallah da doon wax naan moom di wax dëgg yàlla tuub na, dellu na ci borom bi subhanahu wa taala. li weesu na waaye incha allah taala li ko dese ci dundam du tardeeti julli ji jàq ja, te dina gën a góorgóorlu ci diine, sori lu yàlla tere. témoignage yi lañ fa am. allahu akbar. sant yàlla, lii dal na xel. allahu akbar. kon lii luñ ciy jàng rek mooy yow muy man ñun est-ce que jàq ja xam nañ ñu fa? subhanallah. ñaata ñoo dëkk ci koñ waaye jàq ja xamuñu ko. bari na koo xam ne ci koñ la dëkk, subhanallah. xëy na boo demee terrain am na ñu ko fa xam, xëy na boo demee làmb ja am na ñu ko fa xam, xëy na boo demee ci politique bi am na ñu ko fa xam, waaye jàq ja xamuñu ko. da ngay gis ba ñenn ñi sax ndeysaan sori jàq ji, sori buñ ko sori da ngay dégg ñu naan waa jàq ja julli nañ, moom bokk ci. subhanallah. te nag yowmal qiyaama lu ñu lay njëkk a laaj ci say jëf, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne lu ñuy njëkk a laaj nit ki ci ay jëfam, awalu maa yuxaasab bil abdi yowmal qiyaama min amalihi assalaa, mooy sa julli. bu baaxee te daanoo bokkaale yàlla mën nañ la jéggal li ci des ci yërmande yàlla, waaye sa julli bu yàqoo perte nga. kon mbokk sama del dem jàq ja. subhanallah. premier rendez-vous bul ko rate, muy fajar suba dama dem jàq ja. waaye loo am ci kaw suuf dee bu yegsee rek loolu da nga koy bàyyi. subhanallah. loo am ci kaw suuf kon bu la lenn subhanallah tere, mooy que ni dem jàq ja wuyu woote borom bi subhanahu wa taala. wuyu woote borom bi subhanahu wa taala. suñu mbokk mi gaañu yal na yàlla yërëm ko, xare ko aljannatul firdawsil aala. amin ya rab. yal na ko yàlla yërëm, xare ko aljanna, moom ak ñam fa fekk waaye ak ñun ñi di leen fekki. allahumma axfir lahu ya rab warhamhu. allahumma adxilhu aljannatul firdawsil aala ya rab, bi gayri xisaabin wala iqaabin wala saabiqin adab. dee moom subhanallah bu yegsee rek yegsi na. su ñëwee lépp loo jàppoon da nga koy bàyyi, projet boo jàppoon da nga koy bàyyi, subhanallah. programme boo nekkoon da nga koy bàyyi. kon nañu waajal dee di dem jàq ja incha allah taala. saa yi ñu wootee julli bu la fa kenn jiitu, yàlla bu la woowee foofu nga wuyu, njort nañ incha allah yowmal xiyaama nga bokk ci ñooñu yàlla di woo également ñu dem aljanna. yàlla nañ ci yàlla boole. kon jullit ku dul julli moom subhanallah nga xam ni problème bu rëy mu ngi lay xaar, mooy sa biir bàmmeel mujj bu ñaaw, waaye yowmal xiyaam day gën a métti. yàlla nañ ci yàlla mos